Ça va, yaa ngi ci jàmm. Ça va et toi? sant alhamdulilah. Alhamdulilah. En fait bestie man 6 ans de mariage laa def. Macha Allah. mais góor dafa yàq sama àddina tellement ba nga xamante ne pour ma sekk ak sama jëkkër dara sax c'est tout un problème. Si nan noonu. parce que sama jëkkër seexam si boppam moo ma tëddee. Pardon? sama seexu jëkkër moo ma tëddee. loolu nu mu demee noonu xarit. sama jëkkër dafa ma takk xam nga rek boo nekkee si benn statut social bi. waaw. ku nekk da lay proposer doomam. mais moom mu bañ na man rek la gis. mu takk ma en plus mu signé ba monogamie. waaw. mais kër gi sama jëkkër ak seexam ak seen papa ak seen benn rakk bu jigéen ñoo fi ne ak sama wujju peccorga bi. Attends, yow boo nekkee ci benn situation sociale dindil haut-parleur bi s'il te plaît. Cela veut dire yow seen waa kër dañoo yor. waaw ñun seen waa kër macha allah yàlla dogal na yor nañ. ok waaw léegi nga sëy ci kër gi sa jëkkër nekk fa sa goro sa rakku jëkkër ak seexam. ok waaw ñoom ñaar nag dañu nduru tellement. ba boo leen déggee ñuy wax sax mënoo identifier ne kii mooy wax. mais loolu leen mën a xàmmee man sama jëkkër moom day gis normal. mais kee bët yi dafa xonk te en plus dafa xaw a jël. ok. léegi nag ñun dañuy teel a reer buñ guddee tëdd 23h demi. mais ñaari seex yi sama jëkkër ak seex bi ñoom dañuy toog si biti di ataaya ba ay 1h et demi ñu doog a tëdd. am un jour dëkkati moom sama seexu jëkkër bi lu mu nekk si kër gi yëpp moo ngi manigancé di teg ay dil pour jéem a xool nan lay def ba yegg si man. waaw. am jour ñoom moo sama jëkkër ñuy ataaya mu ne sama jëkkër dafa am yóbbante buñ ko war a jox fekk moom woone beneen xaritam ne ko xaaral ma sama frère bi si station bi su ñëwee téye ko fa ne ko borom livreur bi ngeen xaar tant que woowuma la bu ko bàyyi. waaw. mu wax sama jëkkër ji ne ko puisque xam nga seex dañ naan kenn ki mooy gën a féete xale kenn ki mooy mag. te dañ ne sama jëkkër moo gën a féete xale. léegi nag mu fekk ko si biti ne ko damaa bëgg nga dem jëlal ma sama livraison bi ma war a indil. comme sama jëkkër amul habitude di génn te du ma ko wax mu ne ko xaar ma dugg wax ko sama jabar mu ne ko noo xaar ma waxal la ko. léegi moom bi nga dem mais message woo na ma jotuma parce que man boobu def naa sama téléphone silencieuse ba branché ko. jotuma mu message ma ne ma bien maa ngi dem station ba parce que sama frère dama yónni. mais man yóbbuma loolu yëpp ba sama jëkkër demee. moom ñëw na dugg si néeg bi vu que waa kër gi yëpp tëdd na ñoom ñaar ñoo fi doon des yabal na ko moom. moom ñëw na si néeg bi. ba mu ñëwee jour boobu dama yendu sa bopp bi métti mu ñëw tëdd moom moo ma tàpp. après je me suis dit que ni kii de peut-être tam dafa am envie genre bés bi ma tëdd ak moom ba ni muy yeggee sama kaw sans ma rendre compte que ni sama seexu jëkkër laa tëddal. mais moment bi nga xamante ne mi ngi yëg boppam dafa am comportement boo xam ne sama jëkkër doon ko am mu mel ne comme si ku may xoj di xaw a yuuxu après si la jóg taal ba avant ma taal lampe bi man naa ko yow lan la tey sa comportement bi étrange na de. ma taal lampe bi bu mu sëgg. nangu wu ma xool parce que xam na ne comme que ñoom ñaar seen regard yi bokkul. waaw ma nangu xool après ma ne ko lan la. waxul ma daal di koy jël sama loxo jël ko si sikkimam bi yëkkati baat bi mais tellement dama choqué ba lampe nekk doyatuma ma débranché sama téléphone taal sama torche nit ko dama tudd yàlla ma ne ko yow lan ngay def fii ak lii naka nga ko mënee def sa jabaru seex koo xam ne yéen ñaar yéen a bokkandoo benn biir bu ngeen tëdd nga ñëw amoo lenn looy def nga ne danga may tëddee. li ma si gën a métti bés bi mooy xool affaire bi génne wu ko sans regret. moom lan la wax si instant yooyu laa bëgg a xam lu mu wax. li ma wax ne ma lu yuuxu suturaalal sa bopp fii kenn nekku fi man ak yow ñoo fi ne. ma ne ko mais yow danga dof lay woon ne ko loolu coup boobu daf ko monté dafa jël tubéy bi mu indi génnee xaalis si poosam ne ma lii 200 000 la boo xëyee
demal nga xool course yoo si def tellement sama xol bi dafa bon ma jël xaalis bi sànni ko dama tiit ba dama ko mbéj boo xam ne musuma mbéjee nit noonu sama àddina mu ne ma de toute façon je xam naa ne di nga choqué genre yooyu noonu ma génnee ko sama néeg mais ak suma xalaatee relation bu ma am ak sama jëkkër ak fi ñu jaar avant ma takk ma xam ne lii su ma ko nëbbee man du ma gor waaw en plus lépp loo xamante ne moom daf koy def du fanaan te waxuma ko waaw fi ma toog mënatuma bouger xawma lan la war a def moment boobu noonu lu nekk xalaat naa ko ne xaru bu daganoon man tey damay xaru ndeysaan ndekete ba mu génnee woo na sama jëkkër ne ko kooku dafa paan si yoon ba xawma lan mën nga ñëw sama jëkkër ñëw mais di ma fekkee état bi ma fekk may toog moom mi ngi foog ne que ni sama bopp bi lim doon métti moom mu gën a sonal après mu ne ma lan la mais bëgguma woon sax mu laal ma parce que bu ma ko xoolee rek damay rappelé wu moment bi nga xamante ne passé naa ko benn seexam si kaw lal bi après puisque xam na ma man ak moom yàgg nañ dund mu ne ma lan la je sais que am na lan moo xew parce que bàyyi yow ma la nii woo naa la di la wax que ne damay génn mais jotuma la après si la ma may ndox dama naa dem mais munuma ak li ma koy gisee sa mboroo nga ñi di tuuru dugal ma si douche bi dama da ngay sonn après nga calmé wu nga wax ma lan la waaw bés ma xamante ni kii même su nekkee man ak moom suñu diggante daf fi yab ma wax ko moom a gënal parce que munuma nekk ak moom di xam que ne see xam bu mu bokkal moom tamit xam na ma préféré bés sama xol wax ko dëgg bi yëpp mais sama jëkkër ma gis ne kanam bi changé na parce que xam nga rek dafa métti kanam bi changé mu jug tam bay génn mu tëjaat bunt bi dugg mu ne ma su ma leeroon ne su ma génnee nit ñi duñ la xamal kon tey nit ñi dinañ ma dégg ak moom mais suturaal la yow moo tax bu ma génn si biti di wax ndeysaan si la ma jël épaulé ma def comme si je n'ai rien fait mais man maa mënatul tëdd ak moom mënatuma sekk ak moom dara bu ma xëyee ma def test bi négatif ma ne xaar ma bàyyi ba une semaine après ma defaat ma négatif mais mënatuma sama jëkkër mënatuma tëdd ak moom mënatuma ko sax xool si biiri bët parce que tellement damay am kersa man daal mënuma expliquer loolu ba mu amee léegi presque 1 mois yoo xamante ne suñu jëkkër day def des fois damay toog mu génnee ma juste pour ma fàtte wala dara dem na sa ba proposer ma dem gis médecin wax ko li ne sama xol parce que lii mën na la indi leneen mais je peux pas mënuma parce que daf may leer que ni kii xëy na wanuma ko loo xamante ne war na mën a dem ba ma wala genre mais moom si boppam mënu ko supporter. ndeysaan mais jumeau beneen bi dafa am jabar wala célibataire dafa am jabar en plus ana jabar ji biir kër gi jabar ji si biir kër gi chaque jour bu ñu reeree ba pare ñun ñooy njëkk a tëdd ñoom ñooy mujjee si biti fa la ñuy lekk ataaya feye ba 1h30 ñu doog a tëdd léegi comme que moom xam na ne kër gi ñëpp dañuy tëdd seen papa jabaram ak seen rakk bi seen rakk bi 2005 la mu xam ne comme jëkkër ji donc moom mooy kenn ki nga xam ne mën na koo yaakaar dilam mu envoyé sama jëkkër mu dem sama jëkkër moo ko expliqué la may doog a wax que ne sax moom moo ko yabaloon lay doog a xam ne kon loolu yëpp. la lay doog a expliqué daal ne nan la ko dàqee kër gi et tout. waaw moo si la ma expliqué ne moom moo ko yabal ne na dem jëlali ko ay bagages mu war a livrer genre. te parce que gis nga adduna bi lu ñu la wax am na. bul ko weddi ne teguma ci sa bu bët. waaw billaay de ma ne ko billaay de. ndax man ku ma waxoon que ne lii nit capable na ko def ak respect bi nga xam ne sama jëkkër jox na ko. dëgg la ma ne déedéet kii sañul lii. dëgg la. mais nga jël jigéen ñu maye ko mu ñëw toog di sëy. amoo lenn looy def lu du traumatiser ko yàqal ko addinaam. man tey ji man naka la
kenn xamul fu mu ne nii ba mën naa dee te sama jëkkër mën na moom dara dootul xew. dëgg la ndeysaan parce que mënatuma sama ngor mayatuma ko des fois damay essayer ndax xaaral ma fàtte. mais il suffit que mu laal ma rek damay rappelé wu automatiquement moment yi nga xamante ne moom laa passé gi magam si kaw lal bi. ndeysaan ba mu amee léegi ñaata temps la def. léegi mu am 1 mois. waaw déjà kon nee nga def nga 2 tests test bi négatif cela veut dire ëmboo déjà c'est déjà pas mal. ñu defal déjà ëmb si heureusement mais problème bi mooy intimité bu ma war a am ak sama jëkkër. loolu la da nga ci am kersa xam nga ne defoo dara. waaye da nga ci voilà. pour ma xool ko sax mënatuma ko sax xool. dëgg la de ma ne ko ku mu doonoon di yow rek wax dëgg yàlla. ma chérie yow il faut nga dem waxtaan ak psychologue. parce que lii dina yàq sa sëy ñaata temps mariage nga def nii Massa. 6 ans de mariage laa def. ay yow yaay doo maraam waay. gis nga di nga bokk ak nit même juddu même bésu juddu mu iñaane la rek ñaari seex yu niroo pourquoi. c'est que gis nga bés bu mënoo comprendre à part ce regard nu mu utewee yow ñoom ñaar tey buñ toogoon di wax. si man yow vrai jeu ma chérie man weddiw ma ko de yow man boo gisee sama seexu yaay yi barki alxuraanu karim ñoom ñaar kiif ñi leen xam ñu ngi may dégg sama caatu yaay ñoom ñaar kiif boo leen xoolul bu baax munoo leen xàmmee ñun ñii sax dañuy juum buñ la wanee ginnaaw nii munoo xam kan mooy kan barki alxuraan dañoo niroo vrai jumeau xam naa li ngay wax de mu ñeenam dafa yàgg préparé coup bi dafa dem ba nga xam ne dafa ut même parfois bi nga xam ne sama jëkkër moom lay utiliser. parce que daf ko laaj mu ne ko non bii de madame moo koy jënd saa su jeexee. mu ne ko laajal ma ko nu mu tudd waaye parce que parfum dafa neex. ma jël xott bi nga xam ne moo jeexoon ma jox ko jour bi muy ñëw fii sama nekk même parfum bi la xëy ba muy ñëw di tëdd sama nekk. même parfum bi sama jëkkër dem na xamal ko carrément ni que li nga def yëpp xam naa ko dafa dem ba mbir bi dafa obligé jëlee ma si kër gi yóbbu ma si beneen appartement juste pour ma bañ a xëy rek di jàkkaarloo moom si kër gi. mais xam nga man sama jëkkër je sais que moom góor la. te lu ma si gën a métti mooy imagine mu lay takk ku nekk wax mu ne non man kii laa préféré en plus mu takk la signé lu monogame. te dalay leer na kooku fukki sut kenn si yow. léegi nag di ñëw xëy un bon jour jël sa bonheur brisé ko nii daal leer ba pare moom muy continuer di vivre yoom normalement. dëgg la de ma ne ko dëgg la de parce que xam nga boo doonee gis nga ma chérie boo doonee doomaraam rek doon nga doomaraam gis nga boo defee yëfu doomaraam sa du la déranger ñeneen ñiy dégg affaire bi nga def ñeneen ñiy dégg lu rëy li nga def ñoom la affaire bi di métti parce que ñooñu ay nit lañ waaye yow bu fekkee kuti nga yëfu kuti rek ngay def lu la mënti dale ñeneen ñi ñooy nekk di ray seen bopp waaye yow loolu bëgg a ju la sax yow tamit kii xam nga ne lii mu def bu ko déranger wul c'est parce que doomaraam la n'est-ce pas. dérange te sama jëkkër li si gën a pire ba mu koy wax dafa ne ko fu mu ne nii man je n'ai rien à perdre ndax sa jabar la tey ku dégg histoire bi comme ñii ni ñuy waxee dëgg la ñeneen ñi tamit dañ daan. loolu la wax sa jëkkër deram di yàqu nii la ko waxee que deram mu ne ko moom il a rien à perdre. mu ne ko moom amul dara lu muy perte ndax tey histoire bi ku ko dégg ñii mën nañ ko gëm mais tamit ñii duñ ko gëm te bu boobaa yow la sa deru jabar di yàqu. sama jëkkër ñëw na ma kii dama koy porter plainte dama koy traîner en justice mais arrêté wu ma ko defuma ko dara moom moo xëyaat changer avis. ma ne ma juste pour xam que ne tey jii su ma demoon di porter plainte. situation dina toll foo xam ne ñëpp dinañ la xamal. ok ma chérie est-ce que yow ak sa jëkkër da ngeen am doom. am nañ benn doom. ndeysaan ñoom ñaar ñii ñu ngi laajte ba xam ñoom ñaar seen awra yi est-ce que c'est pareil ou pas. c'est amul benn yoon boo xamante ne man. c'est que yow tam affaire laalante loo fay nekk di xool awra bon si bu fekkee ñoom ñaar ñëpp même awra gu rëy lañ yor foofu di nga fa nekk di naan. awra bu fii bii xaw na tuuti rëy bii xaw na tuuti ndaw mais nañ waxante dëgg
yow nan ngay xalaatee ne du sa jëkkër moo tëdd place keneen yow loolu noo koy xalaatee sa jëkkër nga mës a seqal nooy xalaatee ne keneen mooy jóge fële ñëw seq ak yow ba ngay nekk foofu di kii. voilà su nekkoon keneen sax ak yow sa jëkkër boo xamante ni tëdd ngeen 6 ans lu mu bon yow di nga am benn remarque que ni kii du moom. mais dama ne la du amul benn moment boo xam ne du wax dëgg yàlla loolu il faut nga xalaat ko pour nga ciy bàyyi xel xam nga ñun c'est facile kii expliquer histoire am xaaral Collé jaay ma guerre bi rek c'est facile kii di expliquer histoire am yow nga toog fi nga toog wax dëgg yàlla nga ñëw naan yére bu mu soloo nag awra bi est-ce que c'est pareil est-ce que lii est-ce que là parce que yow da nga toog di déglu nekkoo ci situation kii dafa mel ni kenn nit kii di xulloo nit nga ne ko kii di xulloo war a woon wax le yow situation yu kooku toll ba tax muy wax bal yooyu yow danga cee toll yow xam nga di toog di déglu nit naan waroo woon def lii waroo waxee nii man mi sa yenn saay da ngeen di toog di ma xool naan bés si doo concentré doo lii man damaa mën 3 heures de temps 3 heures de temps ma dëj sama xottu yu wow yi pendant 3 heures de temps man yéen a toog di ma seetaan yéen nekku leen sans place calculer commentaire yi calculer fii déglu fii wax fii sama xel mi di voyager di ñëwaat nit la duma robot waaye fii la nit ñi di nekk waaw bis moom du concentré wu du lii du laa loolu mënuma ko yéen da ngeen mën juger moo leen sonal nit day ñëw expliquer histoire am sax début ba fin ngeen nekk fi du dëgg la kenn laaju leen ok yéen li leen fi andi def leen ko mooy dëj seen xol yi déglu bu laaj bi pare ngeen dem seen yoon man intéressé wu ma leen ñii woote kaa yi moo leen intéressé kon def leen seen liggéey rek après bu kaa yi jeexee ngeen dem bañ nañ ko ba laaj bi kaa yi bu jeexee du ngeen xaar sama tàggatoo ngeen dem seen yoon n'est-ce pas sama waa tim kese ñooy def bu laaj bi tàqee même bu ma kaawul ñu ñoo toog seetaan ñooñu samay tim lañ ñooñu maa leen fi andi waaye yéen ñi nga xam ne kaa yi moo leen fi andi mën a weddi waate mën a dulloo nit seen xott yi dëj leen ko bu kaa yi jeexee ngeen def seen mënin rek ngeen jiitu seen xott yi gunge seen dégg ngeen ku fi jugé muté leen ko bu leen ko bloqué ku jugé muté leen ko na leer ni midi waaw kay mën ngeen dulloo ni torop yéen daal yéenay wax dëgg ku wax rek foog ngeen andi seen petit grain de poobar bu ngeen ci versé rek pour ngeen am lu leen neex waaw kay comme gàcce du leen rey ruyaar leen seen gàcce rek ngeen naan ko n'est-ce pas xarit gis nga situation yooyu ba mu la fay toll awra bu rëy ak awra bu ndaw ak yére boobu ak parfum rek doxatu ak day lañ ci yamale dama ne la yow fi nga tolloon ci situation yooyu munoo woon calculer est-ce que sama jëkkër a tëdd ak man wala est-ce que magam parce que keneen jiixu leen sa jëkkëru mag moo fa nekk wala sa goro te xalaatoo sa goro ñëw tëdd ak yow xalaatoo aussi sa jëkkëru mag sa magu jëkkër ji ñëw di tëdd ak yow foofu munoo faa calculer leen ça va de soi surtout que ay jumeaux lañ dañoo niroo yaay comprendre yow yaa xamoon fu la sa situation tolloon ba nga tëdd ak moom ba pare nga doog a xool xam xel ne wax dëgg yàlla lii du woon sa jëkkër sinon affaire bi doo ko doon expliquer ñu ku la dégg xam ne lii ngay wax ni dëgg la si yow parce que avec émotion nga koy waxee te nii rek la mënoon demee nga dem ba après pour tëdd ak sa jëkkër doon problème gis nga ma chérie tu n'as rien fait defoo dara tu n'es pas coupable lii nii génnee ko sa xel c'est vrai que c'est pas évident da nga soxla ndimbal parce que lii nga dund dafa doon lu fort dafa doon loo xamante ne keneen ku doon yow it di yow ma chérie il faut nga dem xooli spécialiste mooy psychologue mu jàppale la ma chérie ci lii nga génn si parce que bul sacrifier sa vie aussi sa jëkkër bul tayle sa vie bul tayle sa life sa jëkkër fu mu ne nii ma chérie bëgg laa tax gis nga moom seexlu la moom moo la waroon seexlu waaye seexlu la sa jëkkër si boppam mu ngi la épaulé toog sa wet jàppale la macha allah kon ma chérie loolu rek atu la bul jooy yaay booy bul jooy massa li ngay dund nii dafa métti wax dëgg yàlla ba pare c'est tout récent 1 mois kese la def bu defee 1 mois ci la yam c'est tout récent lu métti nga dund nii wax dëgg yàlla lu seexlu sax dëgg yàlla ma chérie man de courage laa lay wax massa laa lay wax ak courage demal nga xooli psychologue s'il te plaît demal nga xooli xaama coupé parce que bruit bi dafa bëri xam naa li ngay jooy la massa xooli psychologue nga expliquer ko ci histoire booy dem di def ay séance après di nga gis ne dina la génnee ci lii nga nekk ba nga mën a delluwaat au moins as tuut bàyyiwaat xel tuuti sa jëkkër même boo tëddul ak moom parce que franchement lu métti ngay dund nii allo oui. waaw maa ngi oui. sama gelu jëkkër de moo. waaye doo nuyoo yow yaa fi duggoon sànq pardon waa ñëw c'est vrai. waaw. waaw man sama jëkkër dañoo nekk woon dafa demoon voyage. waaw.
après bu mu ñëwee si ñu toog ay daanaka 5 minutes yooyu boo ba gis ay appel yu dugg si téléphone am. waaw. léegi si laa